dal leen jaamu seen chaîne YouTube le Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàtte abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk suñu koy njëkk jot yal na yàlla def jàmm. ay ci kon mbokk yi kon ñu ñëw ci l'essentiel nag ku bëgg liggéey ci lu gaaw déglu leen ma ngeen daggati dugalati nit ñi jariñooti rek nag yal na yàlla dolli jàmm. ku bëgg liggéey ci lu gaaw defal lii ma lay bëgg a wax boo defee lii ma la wax ni nga ko war a defee bu ci yàlla àndee ci kattanam du weesu juróom-ñaari fan mu di 7 jours une semaine bu soobee suñu borom di nga am liggéey. da ngay bind alam nashra 7 fois lan mooy alam nashra. yow mi jàng tubaab gaawal enregistré ma wax la nga bind nga wuti ku la ko bindal ci arab alam nashra siin googu rek moo ca tooy laka sadraka wa waddaxnaa anka wisrak alladi anqada sahraka wa rafaxnaa laka dikrak fa inna mahal husri yusran fa iza faraxta fansab wa ila rabbika farxab loolu mooy alam nasra nga bind ko 7 fois mu di juróom-ñaari yoon yow mi may seetaan alam nasra 7 fois léegi nag boo bindee 7 fois bu fekkee góor nga da ngay takk 7 fois boobu bariwul nga bindaat yeneen 7 fois yow góor gi laay wax dinaa ñëw ci jigéen gi ni muy def moom bu fekkee yow góor gi da ngay bind 7 fois takk foo ko takk ci sa yaram nag baax na loolu it bu mu la ci sonal. suba appel yi di takkar naa si ñu naan foo koy takk foo ko takk rek nay ci yow rek bu la neexee sax nga takk ko ci sa bopp muy téere bopp waaw bu la neexee nga takk ko fii ci jëb yi muy lang bay juuf foo ko takk baax na waaw na nekk ci yow rek bu la neexee nga takk ko ci say nopp muy lang takk daal lañ la sant waaw. léegi nag boo bindee 7 fois takk alam nasara nga bindaat 7 alam nasara sangu gi nag 7 jours lay doon. mbokk yi nag boo ne leen cangaayul 7 jours ñu naan ban bis lay bañ waa alxuraan ban bis lay bañ alxuraan amul bis bu muy bañ ci alxuraan wàcc na ci bis yëpp buñ la nee sangu 7 jours jeexal nay wax parce que semaine bi 7 jours la 7 jours yi semaine bi nga koy sangoo muy 7 sangu bu dee góor. léegi nag bu dee jigéen nu muy def dafay bind 7 alam nasara naan da koy naan la koy def moom du ko takk parce que jigéen day toll foo xam ne. du set kooku dañuy moytu mu yor alquran parce que laa yamassuhu illa al mutahharun dañ koo tere mu laal alquran bu setul kon dafay bind 7 alam nasara naan bindaat 7 alam nasara sangoo ko juróom-ñaari fan muy 7 jours bu soobee suñu borom balaa mat 7 jours bu ci yàlla àndee di nga am liggéey bu baax bàyyi leen ci xel bu baax xam na solo beneen bi ci topp mooy. ku bëgg ubbeeku gu am solo nga bëgg ubbeeku ci sa bopp ubbeeku gi mbay loo tëju maanaam lu nit ki tëju lu ay mbiram dëgër lu mu compliqué gis nga am na ñoo xam ne seenu tëju yegg na ci yow sëriñ bu leen di ñaanal yow ci sa bopp da ngay tëju moo tax des fois nga dem ci sëriñ di sàkku ci moom ñaan mu ne la demal déglu ma dinaa la woo léeg-léeg nga wax ko nit xeetu gàntalu gu wor ma lay doon ndax nit ki bu dikkee am ci yow yaakaar bëgg nga fajal koy aajoom nga ne ko yii yow kay sa mbir mënuma ci dara xam nga théâtre yi moom sëriñ si noonu la ñuy def sëriñ si ci théâtre yi ñoom Alaaji Rafet ak ñooñu yàlla na leen yàlla sàmm ñoom Alioune Mbaye sama xarit bi Alaaji Rafet moom gëj naa koo dégg moom ndeysaan dañ daan gisee lu bëree bëri di waxtaan ci Ouest Foire mais fan yi gëj naa koo dégg. baa mi ngi ci jàmm rek yàlla na ko yàlla dolli jàmm wala Alioune Mbaye nga ñëw ñu ne la bu ñuy imiter sëriñ si rek mooy seen personnage yooyu ñu ne lii yow mënuma ci yow dara loolu na yem ci personnage waaye loolu vrai sëriñ buy ñaanale ëpp na nga di ko wax doomu aadama loolu koo ko wax rey nga ko di jóob nit ki dafa feebar jóg dem hôpital ci médecin bi ñu ne ko médecin bii day feebar bii la dal moo ci gën a spécialisé moo ci gën a xereñ kii moom rek moo la mën a faj nga ñëw ba yegg si ci moom mu ne la hii mënuma ci yow dara
loolu kay mooy demal toog dee la sëriñ Sàmbay doon wax lu ci topp toog dee kii kay bu génnee ba yegg këram te tàggewuñ la ko jàppal ne jàmbaar la lool moo tax ab sëriñ du tiitloo nit yii yow day yeex nga fi ñu yii yow day sa mbir dafa jéggi dayo yii yow de say mbir ëpp nay loxo déedéet loolu ab sëriñ bu ñu yaakaar du ko wax nit boo demee ba xam ne kii wëroo laal ay mbiram ndax loola xam-xam moo la koy wax nit dina ñëw sa xam-xam xamal la ne kii war nga koo laal waaye nit dina ñëw it sa xam-xam xamal la ne kii waroo koo laal ni mu demee ci wàllu médecine noonu la demee itam ci wàllu alxuraan médecin bi di nga ko yóbbul ab malade mu xool ko xam ne kii waru koo laal du kii yoom maanaam du domaine am daal du domaine am wala waru koo laal wala sañu koo laal da koy bindal kayit ne nañ ko yóbbu barab sàngam ci wàllu sëriñ it loolu da ci am nit dana ñëw nga gis ne kii waroo koo laal léeg-léeg sax xam-xam mën na laa tegtal ci ne diw moo ko war a faj waaye lu mu ci man di doon it na nga ko waxee ci sutura ak pédagogie wala nga waxee ak moom noo xam ne yaakaaram du ne yaakaaram dafa tas du ñàkk yaakaar ci boppam waaye du amu naqar waaye ñëw nga naan ko yow mii sa mbir bu ma ko laalee yàqu loolu kay mooy yow yàqu nga loolu koo ko wax kay wax dëgg yàlla lu ko dal yàqu teg bari na sëriñ su koy wax nit nañ ci bàyyi xel waaw nañ ci bàyyi xel am na solo léegi nag kon moo tax ma ne ci wàllu ubbeeku loo tëju lu tëju gi metti lii ubbeeku gu doy waar la boo ko defee di nga ubbeeku gu gaaw insha allahu taala da ngay bind suratul fatihi aaya bu njëkk bi da nga koy baamu 489 fois ndax yéen a ngi may dégg suratul fatihi mooy inna fatahna laka fatahan mubinan li yaxfira laka allahu maa taxaddama min sanbika wa maa taaqara ba fam yem ba saar wi jeex nga bind ko ba mu yegg waaye aay bu njëkk bi inna fatahna laka fatahan mubinan loolu da nga koy baamu 489 fois yow mi dégg tubaab yow mi déggul tubaab ma ne la ñeenti téeméeri yoon ak juróom-ñett fukki yoon ak juróom-ñeenti yoon ñeenti téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñeent nga koy baamu boo noppee nga àggale saar wi lu ci nekk nga bind ko rek benn yoon boo ko àggalee ba noppi nag inna fatahna jooju mbokk yi man nga koo sangoo noonu waaye dama lay jox ay tegtal yoo xam ne bu àndeek moom day gën a efficace da ngay wut sunguf si ñuy wax waswasoor moom sëriñ sépp xam nañ ko ci wàllu ubbeeku waswasoor boo noppee nga wut parfum bi ñuy wax misk boo ci am baax na nay bu baax rek parce que misk yi dafa bëri façon am na yu yomb lool am na yu xaw a seer waaye boo ci am rek baax na boo amee bi gën it baax na boo ko amul it ba sa doole toll rek nga am ko man tey jii misk bi ma yor tey jii mooy misk original bii nga xam ne moom la yonte bi sallallahu alayhi wa sallam doon laal misk boobu boo xoolee day xonq day mel ni deret misk boobu fu mu xas laal amul loo ko mën a fóote ba mu dañ maanaam fu mu xas taas ci yére bu weex mu taas ci mënoo koo fóot ci àddina ba mu dañ loolu mooy vrai original misk bi nga xam ne xet gi rek maanaam boo koy xeeñcu da ngay mel ne ku nekk àjjana misk boobu daanaka butéel bu ndaw bi nga xam ne 1 litre la romb na ñeen fukki junni xëy na ñu bëri dana jafe lool pour ñu mën koo jënd moo tax misku original bi dafa am original am bu ñuy tudde original te du ko am deuxième am bu ca toppaat kenn xamul nu mu toll mais da nga koy boole ak waswasoor nga boole ko ak misk nga sangoo ko juróom-ñaari fan yoo xam ne ak suba nga koy sangoo mbokk yi nag càngat boobu it ma dolli leen ci leneen boo bëggee mu gën a efficace dafay ànd ak sarax bi muy àndal mooy saa soo sangoo ci suba gi ba noppi boo noppee jëndal miskit nga saraxe ko miskit ma num tollu baax na koo ko saraxit baax na nay ko soxla rek nag loolu mooy sarti bu matee juróom-ñaari fan wallahi alhasim insha allah bu ci yàlla àndee loo tëju lu sa mbir dëgër sëriñ bu ne dem nga fa ñaan mënoo ubbeeku fu ne sukk nga fa ñaan mën doo dégg ñu naan fàttu màkk bi yonente bi di ubbi màkk fàttu boo ko ba moo fàttu yow mi jàngul arab foo ko déggatee rek xamal ne ci wàllu ubbeeku la ñuy wax wala ci lu jëm ci lu ñuy ubbi jëmul ci dara lu ñuy tëj waaw
du dëgg suratul Fath googu nag mooy saar wi gën a gaaw ci ubbee ci alxuraan yépp Fath boobu moo ci man ngeen bàyyi ci xel